salaamaaleykum ñu àggali vidéo bi def man sax li ma doon def noonu dama xóote nekk rek alhamdulilah. boo defee kaat dossier bee nekk nii kii même dossier bi la bu ñu defee sort nii ngay gis tegale na ko boo ko tegalee boo xoolee texte bi da nga gis suñu sécurité nii gis fi suñu sécurité nii boo defee unique benn bi da koy dindil gis nga boo xoolee suñu sécurité boobu da la koy dindil boo xoolee fii comme texte bi ni mu tegaloo nii ligne bi gis nga ligne bi ak ligne bi ni mel nga gis ne bii benn bi da la koy dindil boo defee unique daana ñaari dafa baamu ligne bi ne dafa baamul boppam da la koy dindil ba seetloo bu ñu defee nii ñett boo xoolee am na ñett suñu sécurité yi nekk noonu bu ne ligne boppam boo defee unique dangay gis ne benn baa ngi fi ba léegi lu tax bii S majuscule la bii minuscule la waxoon nañ ko si commencement bi différence bi bu dee Linux loolu da si am différence même yooyu boobu mën nga ko utiliser si sort moom it yaakaar naa moom lay joxe ñoo koy utiliser waaye moom it boo bëggee xam yi kii ñi nga xam ne ñoo baamu si boppam danga koy defal option de sort moom lu neex mën koo dindi pour mu tegalal affaire yi rek boo defee nii dangay gis mu defal la suñu sécurité moo baamu kon boobu mooy sort ak unique kaat mooy lire ak bind sort mu tegaleel la ko unique moo lay bu dee dafa am yu baamu moo la koy dindil nga xam ne ko utiliser comme nii bu ne mën nga ko utiliser commencement bi boppam commande bi rek ngay bind jox ko kii bi fichier bi majuscule bi ak minuscule boo defee nii mu indil la yi baamu moom kese bañ koy jaabale majuscule ak minuscule yi dañuy jóge si ñaari commande yooyu dem si beneen commande boo xam ne am na njëriñ lool ñu nag grep moom comme bu dee fichier bi loolu nga xam ne loolu xam ne nga am la bind grep rek boo ko bindee fa turu fichier bi ni nga xool li ngay wër exemple bu ma doon wër Thierno bu ma defee nii jox ko turu fichier bi boo defee entrée daan la am na fi gis nga te da koy defar rouge ñoon xool comme baat boo xam ne amul fi exemple gis nga du indi dara boo seetloo bu ñu defee sunu sécurité te indil comme yi fi am yëpp boo xoolee amoon na boo xam ne def nañ ko majuscule la indiw ko boo bëggee comme booy rechercher mu bañ a bàyyi xel majuscule minuscule si grep danga koy defal i comme unique tamit noonu la mel unique boo bëggee bu bàyyi xel si majuscule minuscule yi danga koy dolli option i bi rek boo defee entrée xar tuuti nekkaa ni ba léegi grep i kiik xam lu tax mu xaw a yàgg ni tuuti gisee ko fii grep i xool fii si biir ñu tuddati ba pare test grep i
kii bi laa defut fii li may seet sunu sécurité moom fichier bi la doon xaar fichier bi ma def ko ngay def grep def li ngay seet def fichier bi mooy mujj ba defee entrée gis nga majuscule ak minuscule yi yëpp li lay indil moom it mën nga ko utiliser ak comme pipe dañ ko utiliser comme ni nga ko doon utiliser rek moo tax pipe dafa am njariñ lool pipe ba defee 4 daa def geek boo defee grep def yii nii noonu ngay def suñu sécurité nii li ngay seet ubbi woon nañ kii ba pare moo tax doo defaat fii si entre rek ngay def même loolu la lay indil xool fi tax bi toll am na beneen tamit bu naan ba léegi ñu ngi si commande yi bu naan WC word count moom da lay wax comme ñaata ligne la am ak ñaata moo fi nekk ak bàyyi ni mu toll moom lay wax word count bu defee word count boo defee gi pour entrer nii pour entrer boo ubbee fichier bi nii boo ubbee fichier bi nii dangay gis boo wàññee 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ak 15 16 déjà 18 espace yi nekk si diggante bi mooy 18 ligne moo nekk si texte bi 18 ligne moo nekk si fichier bi bind géej 39 mots moo nekk si biir fichier bi nii 236 bytes la mooy limi taille bi ni mu toll kon noonu la koy defaree moom indil nombre ligne yi nombre mots yi ak taille fichier bi ni mu toll si par byte boo ko bëggee utiliser moom comme pipe tamit noonu rek ngay def kat daal def clic daal def nii daal def WC ngay gis da la koy indil automatique lire na ko jox la fichier bi nga def kat geek daal def sort def unique daal di def WC sort gis nga même la lay jox même 13 yi li tax mu wàññeeku bu awee unique mooy yi nga xam ne dafa baax ma yooyu du koy dindi moo tax mu nekk 13 affaire taille bi wàññeeku fii lii bi wàññeeku fii nii boo soxlaa garder lu mel ni ngay def noonu rek def signe bi tudd exemple ñu tudd ko après lii rek dangay gis enregistré na ko ñu jeexale ko ak ñett yi di ñëw benn bi mooy head benn bi di tail ak t ñett yooyu head mooy lan head mooy fichier bu dee da nga yor fichier boo xam ne dafa rëy fichier boo xam ne la fa nekk dafa bëri bëggoo lire lépp waaye 5 lignes yu ci kaw nga bëgg a ligne wala 10 lignes yu ci kaw nga bëgg a ligne head ngay utiliser li nga koy utiliser da ngay def head rek daal koy jox fichier bi nii geek automatique 10 lignes yu njëkk kii yi nekk ci kaw moom la lay afficher par défaut la 10 la boo ko bëggee limiter ngay def n option n jox ko ñaata nga soxla comme 5 def entrée 2 entrée yaa xool li nga soxla rek option n nga koy jox mooy head bu dee taille mooy safaan bi taille day def dernière ligne ba lay dem dernière ligne moom 10 dernière ligne yu mujj yi moom la lay indil 10 dernière ligne yu mujj yi bu defee kii nii da ngay gis 10 dernière ligne yi la lay kii espace yi nii jox seen diggante yi comme ligne la koy nattale waale boo ko bëggee limiter moom it xool ñaata la nga soxla mën ngaa def kaat nii
mu indi la cas yu mujj yi espace bi bii ak bii mooy nekk noonu. bu dee kii boo xoolee ngay def exemple kiik moom lu ëpp lañ koy utiliser daanaka noonu la dangay def kii bi bu dee danga ko lire nii def ti bu defee ti exemple def sort daanaka moom bañ ko utiliser comme forme kii bi dama ko gëj a utiliser tey dama xool affaire moo tax jàppatuma ko dëgg-dëgg lañ koy utiliser mooy kii bi nii ko utiliser daa bëriwut moo tax après su ma ko xoolaatee rek incha allah di jeexalaat beneen chapitre dinaa ko si def buñ koy tënkaat kon daanaka yooyu moo ëpp solo li nga xam ne dinañ ko utiliser si commande yi nga xam ne wàllum redirection lay jëriñ. jël nañ kat bi moom da nga ko utiliser lu bëri moom jël nañ sort tamit kat pour lire la bu dee sortu la koy tegaleel unique jël nañ ko moom it pour mu dindi la yi nga xam ne dafa baamu. bu dee grep boo bëggee tànn dara wala ngay seet dara si biir fichier WC tamit noonu da lay wax compte ñaata moo la am ak ñaata ligne yooyu ak xeet bi nga xam ne 10 lignes njëkkee li lay indil ak taille ak jël na si commande yi yëpp boo ko boole gi njëkkoon a jàng mën nga see jëriñu lu bëree bëri. kon foofu la ñuy jeexalee redirection yi tey chaque seen ngeen abonné ci seen YouTube bi asalaamaaleykum.